xar yi ndax nit nga mu laaj itam ne foofu desu fi déglu musique desu fi def nangam kon yan la ñuy féexale xol ma ne ko dañoo am Serigne Touba dafa bàyyiwul dara dafa liggéey ay xasida yoo xam ne xasida yooyu it am na ci yoo xam ne ci nekkam dafa am ay daaj yu ñu koy jàng yoo xam ne dafa wax ne am na ci bopp ci moom ci boppam lañ ko jëkk a dégge mu di ko jàng mu wax ne malaayika yi ñoo ko jàng mu dégge ko ci ñoom mu wax ne nañuy jànge noonu xasida yi ma ne ko loolu nag lu neex la ci murid yi ba wuutu musique am nañ ko ci yi nga xam ne bu dee ay xewi jàmm ci lañ koy dégloo am nañ ci yoo xam ne bu ñu nekkee ci naqar moom lañ cay déglu dem nañ ba cigarette ak sàngara ki nga xam ne yëpp dañ koy tere Touba lu ci ne am na lu ko wuutu loo xam ne ca ña ko bëgg moo leen dàqal loolu mooy café Touba waaw café Touba bi foofu moo nu dàqal nun sàngara waaw gura ak tàndarma it moo nu dàqal tux cigarette foofu ci Touba moo tax mboolem lu ñu fa tere am na loo xam ne boo fa nekkee doo toog loxo kese da nga am foo ko wutale dama ko fàtte woon laajte boobu journaliste boobu laaj na ko foofu waaw kon ba tey ci interview bi am na benn journaliste bu laaj moom ma mujj laaj moom ci hôtel bi la ma fekk laaj na ma ne ma ndax xalifa bi niñ koy